xamante ne moom mooy suñu tara ayca barki borom Tuuba samadu xadaw saltali fi ramadan maarumtu minka xablahu bi fayadan samadu xadaw saltali fi ramadan maarumtu minka xablahu bi fayadan naajaytu rabbiya bi sehri ramadan sehril amaani wal muna wal fayadan naajaytu rabbiya bi sehri ramadan sehril amaani wal muna wal fayadan ajran kabiran wa sawaban wa jazaa والوعد لي في رمضان النجزاء أجرا كبيرا وثوابا وجزاء والوعد لي في رمضان النجزاء بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان ذلك سور ربنا خدت سوائدا سور ربنا خدت جنانا لنا إلى دخولنا الجنانا سور ربنا خدت جنانا لنا إلى دخولنا الجنانا سور ربنا خدت جنانا لنا سور ربنا خدت جنانا لنا إلى دخولنا الجنانا هدم ربنا بناء درنا وكان لي در بما يسرنا ردي عن الله والمختار رفعت لله وما أختار ردي أن الله والمختار ردابي يدوم ما اختار رفعت لله وللرسول كليتي وعزت خير رسول مدلي الباخي كريم خيرا ولي سوى أمري ساخ ديرا داخل الزمان والإداء والكدر يزوغ لغير أمر القدر أعطاني الله ونعم المهدي بذمة كل بلاء وقاتل نفع لغير الله ونعم الباقي مدرتي للغير سائباقي زبيدايا وأزايا واللين إلى سوى أمري ربي المعين الله ربي ونبي محمد وسيلتي له ونعم زمد لم يجعل الله وليس يجعل علي درا ولا ينجيل كرامتي دخولي الجنانا برفع من نور لي جنانا بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما ذلك شهر رمضان زكاة عقلي بسهر رمضان وغيري لي قاد خير فيدان زكاة عقلي بسهر رمضان وغيري لي قاد خير فيدان إلى جنان قاد رب الروحي بالبحث والتفسير والتدريب لم يعبد كوني قليل الله خليل عبدهم عبد الله كوني عبدا وحبيبا للإله
خديم أحمد كفاني كل لا سهد لله وأدرى جنده بأنني مع الكتاب هندا هداني الذي أدى منتبزا من آلها فسلي منتبزا رد لخير الله كل مفسدة وكل مفسد وكل مفسدة رد إلي الله كل مصلحة وكل مسلم وكل مصلحة مد إلي الله من هام مسس وقبل الخدمة من هام أسس دمني الخدمة للجند الكرام وخاد لله بها خير مرام إلي خاد الله ما يؤثر لي في سولي وما مؤثر إلي خاد الله ما يؤثر لي في سولي وهو المؤثر نفع لغيري كل ما لا ينفع ولي خاد ما بي أنتفع نفع لغيري كل ما لا ينفع ولي خاد ما به أنتفع أجرا كبيرا وثوابا وجزاء والوعد لي في رمضان النجزاء. jërëjëf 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 sëñ Moustapha jërëjëf sëñ Amsa damay dugg ci li nga xamante ne fi ñu tolloon mooy ci dundin bi ni mu daan dundee ak koor gi foofu damay relancer waale en même temps avant ñuy dugal li nga xamante ne moom mooy élément bi nga xamante ne mooy relancer li tax ñuy tëj foofu ba pare doo di dugg ci li nga xam mooy waxtaanu Touba ca kanam d'accord illustration la ok Karajo jërëjëf ci leeral bi tey jaar-jaari sëriñ bi ci demum géej gi foofu Ceddo bu fekkee dafa am relance boo ciy def ndax baax na ñu waxtaanee li nga xamante ne moom mooy sa formation en quelque sorte tey parcours am parce que gars yi ñu ngi wax naan 39 ans jëm 40 ans waaye baax na ci ñu gën a xam exactement jaar-jaaram ci yoonu géej gi waaw loolu moom xam naa ne Serigne Amsa dafa am loo xam ne ba léegi dañuy wax ne loolu sax sunu sang bu baax bu tedd maa ngi koy nuyu sëñ Ahmadou Rafa yi da koy wax ba léegi waxtaane guñu sëriñ bi ma ci xalaat nag waaye xam naa ne bu fekkoon ne sëriñ bi jaar-jaar yi nga xam ne moom la doomi soxna di am yépp jaar na ci moo xam njàng mi xam nañu ñu ko jàngal bu weesoo li nga xam ne moom la loolu la ko suñu borom jagleel ci mën a jàng geeg farlu gi ci xam-xam beeg mën a mokkal geeg leer geeg yooyu yëpp ndax loolu jagle suñu borom la waaye li mu xam jëfe ko ba àgg fi góor yàlla yi daan àgg nga xam ne lu ñuy wax pali walliw rek sëriñ bi am na ko te waxtaan woowu sëriñ Abdou Lahad ko wax ñépp dégg ko fii ci jàkkay Daaru Xuddoos yonente bi feeñu sëriñ bi wax ak moom xamal ko ne ko nag fa góor yàlla yi daan àgg maanaam dégg gu ma lu weesu xutbaaniya nga xam ne jamono moom sun borom da koy teg ci sa loxo la cay kéemaan kay mooy at ya sax matu ko ndax fanweeri at la ak juróom-ñeent ak juróom-ñetti weer yaakaar naa wala yaakaar naa sax noonu lay toll léegi mu mel ni moom foofu dafa am mar mu tàbbi ci moom ndax li mu gis yonent bi te nam ma saafonteeg moom te mu mel ni am na lu dox ci seen diggante waaye terewul ku fa mas a àgg ku ne doyal nga sëkk kuñ fiy tagg ak lu mu màgg ak lu mu rëy rëy ceet noo ngi xool nu mu koy fabriquer foofu la ñuy tàmbalee waaw surplus waaw foofu lañ maanaam boo nee diwkat àgg na ci garaatu xut bu nangam rek xut bul xawsu wala nangam jeex na foofu kenn mënatu faa doon moroomi kenn bariwunu waaye sëriñ bi àgg fa mu mel ni moom daa sumbaat ab liggéey boo xam ne booba ak léegi xamuñu lan lu xew lan la ndax loolu lu bokkul ak lañ mii noonu loola kat ci sëriñ Tuubaa rek lañ ko mës a dégg kook àgg na fa nit ñi daa àgg ñu ne ko ahlan wa sahlan nag léegi man ngaa dallu fii kuréelu góor yàlla yi ngi nii léegi yaay kilifa gi mu ne bismillah damaa bëgg a tàmbalee liggéey waaw kay loolu xam naa lu yaatu la nag dañ ci tënk tuuti rek kemtu laay
liñ ci xam ndax sëriñ bi moom xam naa ne boo tàmbalee sax day xaw a metti ñu dagg la waaye xaar ñu ma toftalaale ci rek question bi nga xamante ne moom moo koy gunge mooy li nga xamante ne moom mooy jaar-jaaram ci géej gi ñu dugalaale ko ci rek fas yéene ko waxtaan parce que ñu ngi tënk ñu ngi naan 10 ans lañ ko waroon a yóbbu waaye ñu indi ko ci 7 ans lan moo taxit soppeeku bi ak changement bi lu ci am ngoone doguma la yàlla bu la yàlla dog comme waxtaan bi moom question yi dafa war di demandoo ngir ñu mën koo bàyyi mu yaatal man fi ma gën a ñor ci ñuy waxtaane Sëñ Tuubaa mooy coono gi mu daj ngir ñun coono gi daal moom bëgg naa ngi insisté ci lu metti li ko te di ko dund ngir ñun doomi aadama yi banni aadama yi waaw waa kay ni ma ko waxee rek géej la goo xam ne géej gu teey nag géej gu teey la nag ñu bàyyi xelit ne lii ñu ciy wax fekk wuñ ko waaye ñàkkul ñu fekke ñoo xam ne fekke woon nañ ko fekke dëgg la ñooñu am tawféex yi sëñ ba daa ca wax ak ñoom am ci loolu it du ñàkkul xëy na ñu bind ko fenn ñu di ko yër ñi sàmmonteeg bu baax nag bàyyi xel lépp luñ ciy wax boo ëllëgee ci kanamu sëñ bi ñu ñeme ko waxaat incha allah amiin sëñ Tuubaa kenn wutalu ko promotion suñ borom moo ko wutal dëgg la suñ borom ci boppam moom moo ko teg foofu waaye nag suñ borom du wut leen du jox kenn dara ci lu sabab da koo sabab loolu yi nga wax ci yoonu géej gi ak jaayante gi moo jiitu ak lu tax mu am li ñëpp am ba noppi doo ko jaayante da ko am de ba noppi doo ko jaayante loolu fokk ñu arrière tuuti ñëw ci fa mu tàmbalee soppi koo ci wana ne am na fu mu teg bëtam da nga koy indi ca soxna Jaaratullaahi Mariama Buso ndeysaan ba mu feeñee la ko soxna Jaaratullaahi Mariama ba wax te booba bu doon ci nituk simple kese loolu waru koo mën a dégg tam dégg ko su ma saana gis soxna si jóg ci julli mu jóg taxaw foofu nga koy tàmbalee waaye nag nga xam ne Sëñ Tuubaa aw fit wu ànd akum xel fit wu ànd ko xel baaxul ak jom gu ànd ak dogu jomi kese te ànd ak dogu baaxul dëgg la Sëñ Tuubaa da am fit am xel gunge ko xel mi sax moom daanaka juruñu ci sori ndax sakka u xaqali kaada mislal wax yi la waxoon kaada mislal wax yi ba yàgg sax mu ne saara xaw naa doon ak wax yi ba yàgg mu ne far na ko doon saara mislal wax yi déggam jii ngay gis ci photo yi noonu mu ne dégg rek yàgg na ci ba muy toll ci nu nit baaxoo jaar di fa toll noonu lañ ko mën a waxe mësee su ko reetaanloo mbaa nga jëm ko cuqutaan wala nga def ko dara ba mu reetaan mësee su koo def lu metti kaata ko mbaa nga gëdd ko mbaa nga yuuxu ko mbaa nga def ko lu metti ba mu jooy mbaa mu raf dégg ji rek li ci mas a nekk kon am na fu mu tegoon bët bi moo du borom jaam ñi ci misaal bi mu nekk ak way juram Mamour Anta Sali alxaadi Mamour Anta Sali waajal ko lool moom it ndax xaadi la woon ci buur yam jamonoonteeloon waaye moom it ko sàmmunte woon la ndax wax nañ ni musta dëkk ak benn buur fu ñu ko mas a sancal fu ab buur fu ñu mas a sanc danaa nañ ma defaral kër ca wet ga waaye daw dëkk ak ñoom bi mu nekk ci Mamour Anta Sali di nekk ak moom yaram ak teg yi nam ca nga koy xamee nekk ci ronam rek di ko diglu ci lépp njàngum alxuraanam ak yooyu moom jurut ñu ciy dugg yàggees nga ko ngeen koo xam ndax saayirus jàng alxuraan si bu ñu la waxee baatinub alxuraan bi daanaka du amati solo waaye nag
Sëñ Tuubaa miñ mën a jariñoo comme ni nga ko waxee léegi Sëñ Tuubaa mi nga xam ne dañ koo war a jariñoo fokk nga am yooyu jaar ngir ñu mën koo jariñoo digganteem ak waajuram ci topp gi mu ko topp mësee su sa gis te yooyu jamono ku toppee noonu waajuram ci nangul ko di ko xëyal di ko gontal di ko bàyyi xel bëgguta doon dara waaye yàlla defal ko tawféex man mosuma dégg mbaa ma gis ku nekk ci biir daara di fa jànge nekk ci biir daara ji taalifal jàngalekat bi ay téere muy jàngale mastam de moom amul fenn mastam leneen la kenn mus ko dégg Mawaahibu Laduni yaakaar naa kenn mus ko dégg bi ko Mamadou Anta Sali di jàngale tawhiid di ko def ci ay ñu koy def ay tomb di ko kii sëriñ bi ci la taalif Mawaahibul Qudus yaakaar naa bokk na ci téere bi mu ko njëkk taalifal ngir muy jàngale nga xam ne boobu mi ngi ci biir daara ji di taalifal bàyyam ay téere muy jàngale la ilaha illallah loolu kenn musu koo gis mastam ci biir loolu noonu mu ko toppee woon nag mu nekk ak moom ak sàmmonte gi mu doon sàmmonteeg teeg gii ni waajur ndax xam nga ne jataay boobu mu amoon ak xaadi ma jaxate kala ak Mamour Anta Sali ca ba mu koy wax ne ko dammal ci bantu xat boobu ñëw sottil ñu lii waa ji di wax xam nga mënoon na ko bantu xat bi kat mummu ko waaye ci ay tegginam ngir mu tontu waajuram da ko ne man de bantu jëmm laa gën a mën a binde bantu jëmm moom laa gën a mën a jekko bind xaaral ma dem wuti ko te bañ a laal bantu jàmbur boobu moo tax mu ne bantu jëmm laa gën a mën a binde kon sàmm gi yàgg na ci waaw bokk na ci sàmm gi itam bi yaakaar naa sàmbalaw be la bi mu ñëwee bëggoon ku koy jàngaleel Mamoor Anta Sali wax ak moom la doon wut bëggoon ko daa bëggoon ku ko yoral ay kiyam di ko jàngaleel comme ni ko Mamoor Anta Sali amee ni ko Lat Joor amee woon bi nga ko waxee ci kanamu waajuram da ko ne waaw baax na kon bañ génn rek seetal loolu biñ génnee la ko sëriñ bi tontu mooy ñii fi nekk ay doomi jàmbur lañ di ay jullit te lii nga fay woote moo leen fi indi du ma leen fi bàyyi di jàngale di dem di jàngale foofu nee na dafa tiit ba fas woom yoroon da koo jox waaye suñ ko def ci xikkam fas woowee daa xaymaloo lu muy jaar ñu ne ko ñetti téeméer la mën a jar mu jaayalu fas woo ñetti téeméer jël ñetti téeméer yooyu ñetti dag yi nga xam ne moom la àndaloon mu jox kenn ku nekk ab téeméer te ndekete ñoom ñetti téeméer yooyu mu leen jox ab bor la woon boo xam ne moom mu leen ko amee loon loolu bu dikkaat ci biir sàmm gi te loolu yëfi nit la bi mu nekkee noonu nag ba Mamour Anta Sali làqu ci misaal keroog bañ koy waajal di ko denc wala yëf yi tàmbale ndax ak xam fam jëm ak ak doyloom ak fam teg bëtam bañ ko ne ana Ahmadou Bamba mu nekk ca ginnaaw ñu ne ko topp sil si Ahmadou Numbe maar sil ne ko topp sil mu daal di dox tuuti àggu suuf ñu ne ko bismillah gën a la agsi mu ne maa ngi dégg fii ma nekk baax na te lu ngeen wax maa ngi koy dégg boobu mi ngi mi ngi sàmmoonteeg teggin yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ci mbooloom jullit mu toog nga di leen jéggat bañ ko waxee lañ koy wax jur ñu yi kii mën nañ ci jaar rek jàll jur ñu kii bañ ko waxee lañ koy wax ci la indee yooyee bañ ko bëggee boole Lat Joor ci ne ko mën na laa féete wala sa fa mu féete woon sa waajur wax yu bari ca déggin wañ amoon ñoom mu ne leen dem jaale ji ko day ngir sama waajur ak kóllëre gañ séqoon loolu lu yàlla gërëm la tubaarkàlla am maa jëmmi nag dem ca moom du ko wékki sama dara kooku moom du ma ko man ndax man sama mbir amul kenn ku ma koy wékki ku du yàlla ña fa jóge woon ñenn ña tiit ci am mbett ci moom ñenn ña daa dese loolu indi xaaloo safihun waaye gis nga biñ ko ne biñ koy proposé buur yi Sëñ Tuubaa ni muy wayee wala su aksa wala arjo si waa maliki
xam nga boobu ay buur lañ ko doon waxal ba mu demee ba ca géej gi ba ko tubaab yi di wax lañ koy wax wala su ak saa wala arju si wallahi xoolal ni mu utilisé ñaari baat yooyu te benn bu nekk benn bee foofu nag fi la tàmbalee di àgg am xet gu koy xeeñ muy furtoon ne ko xet ga muy jëfandikoo baatu wala si na jaahadoo fii naa mu tàmbali di wër boromam nag am xet gu koy foftandiku di ko xeeñ mu tàmbali di ko wër di ko foftandiku wax nañ ne daana génn dugg àll bi ba jant soñu di ko wër mu ñibbisi boobu wax nañ ne xetuk sama borom ak woo gi ko sama borom di woo ak ci li mu koy woo mu koy seet ci lu ne wala si na jaahadoo fii naa mu koy seet ci fene ci lu ne daanañ def lokkat ci misaal taal ay sébbu jamono yi daan ruuj di def ay sébbu ga tax di ko taal daana diglu kaddu boromam googu di jaar ci kaw yi sébbu te du yëg du ko yëg la ilaha illallah nga xam daana ñëw buy ñëwee mbubb mi day soppeeku ngir bu loolu xasee dikk ci moom du teggi taxas du teggi dara waaye nag muy wër boromam ba suñ borom ne boobu ne la naxadiya na xam subula naa nag suñ borom jàpp ci loxoom nag wan ko mbir ma ci yàlla ci la tàmbali nag ndànk-ndànk di soppi ba gisanteeg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam si yéen surtout bu ñu koy nettali dane dalan ni yàlla ala muhammadi daaru xudóos la waaye waxaade ni muhammadun li samadi ginnaaw bu ñu jógee ci géej gi la wenn bayit la loolu moo ndar képp liggéey bi Sëñ Tuubaa bi moom yàlla moo ko tegtal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam li nga waxoon léegi da ko ne fi nga agsi baax na waaye li nga bëgg te di ko wut li la koy may jaare ko ci imaam rusul waxeel bari yi rek mu mel ne kon ab laaj daa dikk foofu mu laaj ko fu mu ne suñ borom moo tegtal Sëriñ Tuubaa fa rasulullahi nag dalla ni allahu ala muhammadi kon foofu la dem foofu nag bi muy am foofu bi muy toll foofu mi ngi toll ci nag ñeent fukki at yu manqué tuuti te xutbu yooyu deesu ko di jox ku ñeent fukki atam manqué bu ñu duggee ci loolu nag ci la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fee ñu jox ko rendiwu Daaru Xudóos man mii teg naa sama bët ci këyit ba nga xam ne ci la sëriñ bi bind ne gis gim gis rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam keroog ca Daaru Xudóos yàqasatan laa mën naa man la wax nee na da ko gis jëxërën mu jox ko loxo waaye du ceegin da ko gént ba muy ñëw ahlu badrin la àndal ci la ko doon indi la xutbu boobu yi ki koy nettali muy sama waajur ma dégg ko ci moom mu dégg ko ci sëriñ Hamsatu dafa wax ne sëriñ Tuubaa da ko ne sama borom daf ko ne sa waa ji nee na dana la seet si muy rasulullahi mu ne ko lu mu fi wut ak lu mu may doyee mu ne ko fa sa moroom yi daan àgg ñu di leen takkal ay médaille da nga fa agsi mu di la ko takkal si ndax daa am loo jëflanteeg moom te gis na ne li nga jot a jëflanteeg moom kenn mus ko jëflanteeg moom moo tax mu koy indil boppam la ilaha illallah Sëñ Tuubaa ca bët bu rëy ba noonu la ko waxe mu ne ko médaille mi may takkal si nu mu mel mu wax ko mandarga yaag yëpp mu ne ko ndax mooy mam yor déggal lool déggal lool mu ne ko déet nag mu ne ko mu dul mam yor soxlawuma ko nekkam moom rek la bëgg déjà mu ne ko loolu bu ñëwee bu ngeen ca waxee boo la jox joxee ndigal yéen a ko séq mu jox ko rendez-vous Daaru Xudóos foofu ci jàkkee Daaru Xudóos ji fa la ko joxee rendez-vous ñu tase fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ànd ak ahlu badrin sallallahu alayhi wa sallam cay gan gu tedd googu waaye nag booba nee na am na vitrine bu dox seen diggante boo xam taxut mu àgg ci moom su amee lu mu koy jox mi ngi mel ne kuy retiré dara ci banque rek da ko koy yor waaye jàkkaarloo wuñ ci guichet bi lay jaar waaw ci guichet bi lay jaar sëriñ bi nee na foofu amoon na fa mbett ndax booba nee na mi ngi yàkkamti jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mën koo teg loxo ngir barkeeloo ko ci jëmmi suñu borom ji nee na mu wax ak moom la mu wax ak moom ba àggal yëkkati médaille ba jox ko def ko ni ñuy def ci présidence yi rek bu ñuy jox kenn takkal kenn médaille wax ko li nga defal dëkk bi nga naa wax yëkkati bëgg koo jox mu téye ngëpp na ko yow laa soxla woon
nee na ahlu badrin jàll ñi ko nett rek laa koy waxee waaw mu ne ko danga maa jaaxal sëriñ bi wax ko loolu mu ne ko lu ma la jaaxale mu ne ko sopp ak bëgg ak fonk ak fu ne ma jaar fa ak sama xalima ak si ci bëgg a jàkkaarloog yow di ko ñaan ak a wut ba bisu tey bi ma jàkkaarloog yow ak si ci yow bëggoon a jël sa jëmm ji foon ko te mënu ma laa laal loolu nga ma jaaxale loolu day wane tedd nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi muñ ne ko dañoo sore fi nga nekk fi ma nekk sore mu ne ko ndax man nga maa misaal soriwaay bi mu ne ko waaw kon soriwaay nga bokkut ak sama diggante sëriñ bi booba ñu ngi jàkkaarloo waaye da ko ne dañoo soree moo tax mënu maa laal kon géej gi mënut a ñàkk waaw loolu avant géej gi la wala après géej gi gi Daaru Xudoos avant géej gi waaw mu ne ko misaal ma ndax man nga maa misaal soriwaay bi ma soreen tey yow te ñu ngi jàkkaarloo mu ne ko waaw li nga taxawlu mu ne ko suuf mu ne ko suuf soosu bu ñu ko defoon ay per benn bañ a war morom ji ñu di ko nas ci ay peri kurus suuf si adduna sépp ñu di ko nas des na ko tàllal ba mu jeex takk te tax nga fekk mi fi ma nekk kon fa rasulullah yi nekk yombul te ñu ngi taxaw jàkkaarloo cey yàlla xam nga ne beneen jógee ci jom ja nag ne ño ke jóg nag ne ko lu dul fekk la foofu yi nga nekk nag soxla wu ma ko moo bari jom Ahmadou borom jàmm ne ko su fekkee daa am jëf joo xam ne ku ko jëf fekk la fi su ma ko sañee xam nañ ma ko wax su fekkee daa am natt wala yoon woo xam ne sañ naa koo xam su ma ko sañee xam nañ ma ko wax nee na yonente bi mu ñaar ne ko Ahmadou da ngay sama waay te loolu mustahil la lu jomm la nii nga ko bëggee nii nga ko xalaate ak ni nga ko bëggee am na ñoo xam ne noonu lañ ko bëggee woon waaye ba ma leen wane li tax ñu fekk ma fii day dañoo jël lii ñu doon xeeb te dem am na loo xam ne bëgguma nga àgg fa ak sa borom ca la ko waxee waxam juree ji jóg taxaw ne ko sama ruug yi de la sëkkut ndax ci loxoy sama borom la nekk waaye boo waxee ak moom mu téyal ma ruug yi foo bëgg ma yóbbu liggéey fa sama fit may na ma ko ak sama jom waaw su ma ko sañee xam nañ ma ko wax waaw lii nga wax nag waaye si ngim sutu fi mu koy nett da ne Sëñ Tuubaa da ko ne sama borom xool fam teg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te tedd nga sëriñ am sutu jaxate mu mag maay wax waaye da ko ne am sax xoola fa ko sama sang ba teg mënoon naa signé contrat ba foofu waaye da ko ne wekk gi wekk borom da ko ne xaar ba ma waxtaan ci sama borom joxaat ko beneen rendez-vous nag Sëñ am sutu jaxate nee na Sëñ Tuubaa nee na ko bis booba maa ngi seen ahlu badrin ñu sol seen mbaxana yee mu rafet ci man lool ba may wax ci sama xel di ñaan naan lu dul bokk ci ñi ko wër rek bëgguma ko daana waaye am sutu alhamdulillah dama doon ñaan yàlla bëgg a bokk ci ñi wër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye njëkk may dem ci géej gi ñëw ma far wër man contraire bi contraire bi laa moom masiri mahal axyaari rafiqi kitaabullahi wal mustafa nabi wa ashabuhu diggante ñaari contrat yi diggante ñaari moom suñu tuwaa ko wax leer la waxi kat dafa deet fal ko joxaate rendez-vous nag mu doo ko signal contrat bi ak conséquences yi ak li xaada ahlu badri usoda waaw man san saxal waasiyan wala sor te booba loolu demagul ci géej gi te boobu demagul ci géej gi li xaar ahlu badrin mooy ñaan gi mu doon ñaan bëgg a bokk ci ñoom loolu ab sew sew la waaye différence la da doon ñaan bëgg a bokk ci ñi wër yonente bi diggante bi mu jëf leen te feeg yonente bi luy tax yonente bi yabal ñooñu ñu wër ko léegi sëñ bi ñaan bi mu doon ñaan pour bokk ci moom jot te dem ca géej ga sax ñoo ñu wër si ko ñoom lu wér ñoom la àndal bi muy dem ñoom la àndal bi muy dem ñooñu ay gaayam lañ da nga agsi ci fiñ daje yonte bi joxal ko rendez-vous nag wax nañ ne ci la taalifee bi yéex gi rendez-vous bi xaw a yéex ci moom sax ci la yàkkamte ba def ci xasida ak xalaaman alayya alaaman ci la nekk xalaaman alayya wala su sadih lahu kullu xaamin xadaayamati loolu waaw wax na si ngim sut jaxate ne ko boobu bi muy yàkkam ci loolu yonte bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw nen bi mu taalif xalaaman alayya mu agsi waaye bi mu agsee yonent bi daa muuru ba mënut a gis kanam gi jàkkaarloog moom waaw ku ne ginnaaw yonent bi kenn mënu koo gis yaa ko mënut a gis rek dëgg la
wala yaa mënut a xam fa mu nekk rek wala yaa mu daraja ja rek waaye daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam wees na foofu kattan ak suñ borom ci ab jaamam it wees na foofu dëgg la waaw ndax fa'aalu limaa yuriidu ak yafalu maa yashaa la déw ma fenn kenn dému fa ab dafa koy wax aw ma nangam kenn amu ko ab doo fa koy wax dëgg la xaw ma nangam kenn xamu ko ab doo fa wax nga dëgg dëgg la wax nga dëgg yàlla foo demut waaye nga fa toog yàlla may loo amul waaye nga ko denc dëgg la loo xamul waaye nga ko xam toog ci dëgg la mu muur kanam gi mu muur kanam gi nee na bi mu muuree kanam gi nag mu bëgg a jàkkaarloo kanam gi mu julli ak julli ci biir xasida gi ngir bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam muri kanam gi ba mën koo gis salaatam turi nii mun naa waccaxoo dana gis kanam gi nee na mu ne murit xiyaanan li yasfiya xal bi jare nee na mu ne murit jàkkaarloo moom nee na may tàgg di ko jox nee na bi mu ne murabbin rasulu nabi nee na yonent bi mu jël kaala gi takkal ko ci ndigg bi nee na ci la xamee ci la wax si yim sut na ko nag booba laa xam ne kon dinaa liggéey daal koy nag signal contrat bi ardaytuhu xasra sinina bi xidam xaalisatan lisil wujudi wala xidam fukki at la jaayante war ko liggéeyal yonente bi conséquences yi gën a tuuti muy contrat fukki at bi ko fukki at waroon am ci géej conséquences yi gën a ndaw yonente bi ne ko nag li gën a tuuti ci conséquences yi doo dox di gestu Sëñ Tuubaa du gestu règlement intérieur yi règlement intérieur doo jàmbat doo wax ay caaxaan doo fekkee fi ñu koy waxee la ilaha illallah doo téen ci li dul ndigalu suñu borom doo wokkutu foo toll da ngay kañ sama borom di tagg ab yonenteem conditions yi la loolu conditions yi c'est les clauses du contrat mu ne ko nangu naa conditions mu koy nangu ak lu nattu yi tar doo moo gën a difficile sax règlement lu natt yi tartari doo ne waaw onk teewut a nekk jàmbaar waaye dañ ko tere boo ne ñu tiri contrat bi te dañ lay sëlbu maa ngay génn doo bokkati dégradé déedéet lay dégradé liggéeyam Sëñ Tuubaa bi dem ci géej gi ñu bari dañ koy firee mel ne daa am ak gaal bu ñu ko doon yóbbu la Gabon rek mu dem yóbbu gaal ga ñëwaat mais ni de moo tax ma insisté sànq ci coono ji ak boo nee lu tax lii ñu nga ma teg lu tax nga teg ma ko lu tax lii xam nga bi mu defee noonu mu ne ko nangu naa metti woon na mu ne ko foo toll da ngay kañ sama borom di tagg ab yonenteem te tagg wi ak waxtu wi ak tagg wi ak kañ wi doo ko wutal waxtu doo ko wutal heure te sama borom da lay booleeg ay noon yu bëgg a dox sa diggante tagg wi ak kañ wi te bés bu ñu doxee sa digganteeg tagg wi ak kañ wi lu toll tarfatal xay ni mu génne la ci liggéey bi ba déstabiliser la te doone on it nee na suñu borom da ko de maa tasxutu min waraqatin illaa yaalamuha wala habatin fi sulumatil ardi wala ratbin wala yaabisin illa fi kitaabin mubin xiinu wax set bu ànd ak di ngelaw courant coupé fépp dugub wa dox te ci diggante móol ya dugg foofee bruit ba suñ boroom a ngi koy dégg ma ngay jàkkaarloo fépp yooyu itam illaa ya'lamuha xob wu daanu rot bruit xob ba mi ngi teew ci kanamu suñu boroom kon lu ne xam naa lépp laa xam waaye lu ne dama koy wutal aw lay ne ko danaa am ndaw lu ma sàkk boole kook yow mu am lu mu yor mu yor aw kayit ak bindukaay la ma koy diglu loolu weesuwul sax ku lay surveiller H24 boo nee dana bind ne nee nga te boo nee ñu dindi liggéey bi contrat bi jeex mu ne am satu alhamdulilah ndaw loolee day foofa la ma toppee ba ni ma dikkee ba ni ma demee gànnaar ba ni ma ñëwee njëriñam néew ma mu yóbbuwaatu kayitam si sut na ko loolu Mbàkke yow rek yaa ko man mu ne ko waaye def nañ ma lu jar nag waaw fii ci Ndakaaru def nañ ma lu jar waaw lay ndeysaan waaye jomam moo ko mayit mu ne barke sëñ Bamba wokkatu lu am solo la waaw laahi te wàññiwul dara ndeysaan ak gestu bala nga koo xam nga seen loo ragal mu war la nekk ci sa ginnaaw ñu ne la bul gestu
dàq weñ ak rey yoo. waaw piqûre képp bu ñu koy def nit fi ne nii da nga bëgg xool ba xam bu wér ba xam li muy def lu mu doon. sëñ bi dañ koo tere woon gestu su ma saan di wëlbatiku danaa wëlbati jëmm jëpp lay ànd boole moom. du wax ca kaw du wax ca suuf te lu mu wax nga dégg ko. mais contrat 10 ans lu ko indi 7 ans lan moo indi coppeeku gi. ci laa jëm si. conséquences yi bokk na ca. da ngay génn dëkk bi dëkk bi ci Touba da nga koy génn. ndax yaa taalif sa xasida wax ca na nga bëgg dëkk bi mel ko. ak li nga bañ ci dëkk bi lépp. suñ borom may na la soo demee kër Sëñ Saalix fañ daan wax Fawzeyni. foofee la sëñ bi doon taalif xasida googu muy Matlabul Fawzeyni. yaakaar naa moo tënk liggéeyu Touba ca kanam. Touba ca kanam. Bokkatul Mubaarak. ba mu koy taalif wax nañ ne ca la gaynde gay dàq njaay àll ga ba mu ñëw riisu ci kanamu sëriñ bi bi gaynde gi séenee njaay àll gi dafa ragal gi nga xam ne moom la njaay àll gi ragaloon moo ñëw ci gaynde gi ba mu mel ne moom it daa gis lu mu ragal loolu li muy firi ca Masaalikul Jinaan waxaay suma taqaf ilaahaka al ahad yaqafka min xawfikahu kullu ahad soo ragalee yàlla mboolem lu yàlla sakk dañ lay ragal bàyyi la xel moo taxoon suñ Tuubaa lépp ragal si yëm sutu jaxate neen sëñ xëyri yi nee na ma am na bés muy am question yi muy laaj si yëm sutu benn bés si yëm sutu jékki-jékki rek tàng ba bëma ko ne ko Moodu xëyri jógul dem sëñ Tuubaa sama pëju néeg bi mu ne ko gën a ragal daan na ko garab yi ragal nañ sëñ Tuubaa bañ koy takk ci garab ga ndox yi ragal nañ sëñ Tuubaa ba mu julli ci géej ga suuf yi ragal nañ sëñ Tuubaa bañ koy suul ca pax ma doomu aadama mi xamul dara moo ñemee sëñ Tuubaa loolu la ko wax foofu lañ nekkoon ñoom waxay suma taxaf ilaahaka al ahad yaqafka min xawfikahu kullu ahad sëñ Muntaxa nee na yonent yabu ko malaaka yabu ko ma ngo lenn ni boromam yabu ko mu ne ko kon na ngay génn dëkk bi boo bëggee liggéey bi tàmbali am nga it sa nijaay yoo xam ne ko sori ci yàlla la su ma juumut du sori suñ busóobe busóobe buso ba am tedd am na ci cër yàlla boo xam ne su te xam nga suñ busóobe boo xoolee Tuubaa ji njëkk ja ba muy waaj ñëwante ñeewante ko ba mu ko ñeewante woon dafa bëggoon sëriñ bi lool mu ne ko li feeg mi ngi dund liggéey bi du tàmbali ndax buñ la ko tegee dana ko gis te bu ko gisee dana ñaan yàlla mu tegg te bu ko yàlla teggee dana ko tegaat te maanaam liggéey bi du war loo xam ne dañ ko koy teg nii mu ñu teg ko rek maanaam bu nee dama daa sonn ñu teg ne déedéet boo xasee yenn doo yennee ko ndax nee na am na ñoo xam ne yenn woon nañ ko ba mag si ci seen i wóom mënuñoo dox ñu tegg ko fa tegaat ko fa am na ñoo xam ne jot nañ ko yenn waaye mënuñoo dox am na ñu dox tuuti waaye dañu dëppaat ñëw loolu dikk na ci sëñ Musaa Ka yan bañ yenoon xut bu ya ñooñu dañu ay combore ñooñu ko yenoon ay xaarifiina billaahi lañ waaye fadlu taxsiis nag waa nal fadla bi yadillaahi da leen a fete kaw mu ne ko yan bañ yenoon xut bu ya ak ab daal kon yenn woon nañ ko te atta nañ ko la ca teg de yaa ko fab raw gaay yan ba mu yenoon xut bu ya ak ab daal ya te atta nun ko yaa ko fab raw gaaya yan ba mu yenoon xut bu ya ak ab daal ya te atta nun ko yaa ko fab raw gaaya dëngañ di wey te tawatul balaaya sooratul ahwaani la am ci laaya sëriñ si naaxis lañu bambay kaamil mbër yépp suq lañu sëriñ bambay kaabal sëriñ si naaxis lañu bambay kaamil mbër yépp suq lañu sëriñ bambay kaabal man zaka fi zalika fal yu jaribi wa ma yu jaribi baabi taqarrubi jaayante naag yàlla te dootul xacc
rijaal ya seere nañ ko mas na sa ji loola taxoon Cheikh Bamba naa yaa xaw mi sababu haybati ya rammu réew mi sababu haybati ya anna laaha araada an naala minhu jaaha wa an akuna saafian li qawmi wa an akuna qaadiman fi nawmi ku fas ni Bamba sa maasu mbaaya dëgg jógal ànd ak sa jëmm te dem lambar na del si ñu gis sëriñ si yéen a ngi nii teegeen a xëy daje bis te dikk def nii nu def jébbal ko seeni kurus day yokku diine di ful wërsëg di guddalu fan di fekk lor ak tartar ak kër ku weddi na mos xaataltu fil baari jawoon fa Congo kenn du ko tollal ci wàññee leen ma gongo ku sàkkalum kem borom Tuubaa ci réew mi yow dangaa demul Gaboo fa gee jaareew ma Cheikh Ahmadou Bamba kàbbar ca duus ya delluwaat ca gaal ga cey borom Tuubaa goree la tee rey loon ya diigal gaal ga yow rekk a génn réew mi naara diitoo yaa tax nu moom sun bopp tey bay feetu dëgg la budul ko nag dem ni nga dem ci géej gi tubaab yi du nu xam ni waaye rasuulay géej gi bi nga dellu see fu ne jàkka yaa nga fa sampe tey ñuy sant rek ku ne jàmm xew ci sa diine tey lislaam ngi Cheikh Bamba mooy ki ko donn tey ngir mooy ka ko téye woon ba ku nekk jot ñi tey ridali laa halal xadim di ki yàlla may wax leen jërëjëf Serigne Touba jërëjëf sa jëf na ko yàlla fay jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Moustapha jërëjëf Serigne Moustapha neex na lool jërëjëf macha allah jërëjëf dañuy wéyee rek fi ñu yemoon ci waxtaan bi balaa ñuy ñëw ci li nga xamante ne moom mooy xanaa nag waxtaan bi sax introduire na li nga xam ne moom mooy liggéeyal Touba sa kanam moom kay tubaarkàlla bàyyam sax addina sépp a ngi lay déglu moom commentaire yi daa mel ni nit ñi dañoo bëgg saako bi nga rokkos ko waaw yow gën a la tënk rek waa Teranga ñun rek ñoo lay déglu waa Teranga Firdawsi ñoom jox nañ ba barkeeloon nañ ziyaare nañ sang bu tedd bi li nga xamante ne moom mooy babouche ak ay dàll waaw rafet ñoom it kenn ku ci nekk jox nañ la ñaari peeru Masamba ak Youssoufa waaw Youssoufa Masamba ak Youssoufa ay taalibe lañu ay taalibe bu baax wax dëgg yàlla leen di gërëm bu baax di sant bu baax soppeeku contrat bi ak ñaar wala ñetti xarbaax ci géej gi rek di ko jëlee ci fukki at waaw mooy li ma waxoon léegi rek xam naa ne moom bu ñu ko toppee ci ni ñu koy waxee suñu am sa bul fàtte coono gi de day gudd coono gi de lu ma ñor la boo ci bëggee jaar na nga ko xamee day gudd waaye rek kon foofu la jaar ba dem ci géej gi rek ci gàttal dem Mbàkke fanaan yi Mbàkke bari ndeysaan guddi googu bi ñu ko waxee loolu ne ko fokk nga génn dëkk bi xaar ba sa ndijaay jooju nelaw génn àdduna nga doog a tàmbali liggéey bi kon nag bi nga xamee ne nag fanaan ne Mbàkke bari moom problème boobu daal dinay réglé wu mooy génn dëkk bi kon bi loolu amee nag ba mu dem ci géej gi li géej gi la fay xew asiiru boo ñëwee ba Ndar fa la ko binde wax nañ ne dafa ko tàmbali jox ko sëñ Moodu Njaay Maabe te asiiru wax na ci loo xam ne ci géej gi la xewe ndax dégg nga ci fil bahri ànd googu mu ànd ak ahlu badrin itam feeñ na ci ndax nee na asiiru gu njëkk gi dox lay firi asiiru gu mujj gi prisonnier lay firi ñu koy tekkee asiiru mahal abraar yi ànd ak gaa yu baax yi
xiina asiru waaye wa sannal xidaa mooy noonu ani hunaaka foofa ma nekkoon asiru prisonnier la ñene ci biti ñu ak encercler ma nii te booba ci sagoom la doon doxe loolu jëru ñu ndax te tund jeewal gisee na fa ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ne ko wala yaasimuka mina naas jama sama borom wékkoon wékk naa la ko dana metti dana yàgg waaye doo faatu tubaab bi mosuñoo am soxla ci jël Sëñ Tuubaa di ko jëli fii di ko yóbbu fee bakkan bi lañ soxla woon waaye yàlla moo ko aaral bakkan bi ba mën ci moom dara maa la ko wax de ci la jógee noonu nag ba dem ci géej gi bi mu demee ci géej gi itam kon mbooleem lu waay doon sàkku ci lu baax ci yàlla amoon na ko waaye nag sababu xaybati an allaha araada an anaala minhu jaaha comme noonu ko si Musaa Ka waxee waan akoona saafihan fi xaw mi waan akoona xadima fi daw mi maa ngi jégalu sax ci bi may nettali léegi ci xasida googu nga xam ne moom la Mamour Anta Sali daan jàngale ummul barahin la waaw sama xel moo faay ba ma wax la neen waaye ummul barahin la waaw léegi la ci sama xel di kat kon bi mu dem ci géej gi mel na ne am na leneen lu mu teg bëtam loo xam ne loolee nga xam ne moom xutbu boobee mu yoroon ak yee ci aju moom ci ndigam la ko takk fa seeni wuti loola nag te loola mooy suñu xett li ko ñun adduna ak alaxira waaw li Omaro di wax moo tax mu waxoon sëñ am sut jaxate ne ko war ngeen a góorgóorlu bu baax ndax man de bi may dem ci géej gi fekk na lépp luy war a am naa ko ba noppi dëgg waaye yéen rek yéen a ma taxoon a dem ngir xettali leen ndeysaan kon bi ñu demee ci géej gi itam ci jom ji ak fit wi lañ ko doon tere ca biiro Ndar bañ ko ne ndax yaa def nangam mu ne si géej woo leen ne woo leen ki ko wax loolu la continuer lan si ñëwoon ca biiro Ndar itam raditu billahi rabban wa bil islami diinan wa bi qur'anin dalilan wa bi sayidina muhammadin rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nabiyan wa rasulan wa imaman qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad loolu la fa si ñëwoon loolu it da koo rempli ci jëmm ji ba niñ ko jëlee foofu ba niñ ko yóbboo ci géej gi fuñ ko waxee mu ne fuñ ko yóbbu mu naan raditu billahi rabban allahu rabbi wala usriku bi ñu jële ko foofu yóbbu ko ci barab mu naan allahu rabbi wala usriku bi ba bis bi nga xamee nag ci lañ ko tarale mooy mu gën a taral lam doon wax ca la ñaajoo nag ne leen allahu akbaru mimma kuntu afxaluhu walastu axsa wala arjusi wallahi seen yii ngeen may joxoñ ak di ma ko def ragaluma ko man ku dul yàlla ragaluma daan na ko tayit sama fàttaliku ak sama cant ak sama tudd ak sama cant ak sama xol ak sama lépp loo xam ne lu may sàkku la yàlla kepp sikri wa sukuri wa ridwaani wa mahmadati bil xalbi wal jismi wal aqlaami lillahi sama lépp yàlla laa ko jubale amul kenn koo xam ne maa ngi lay bàyyi xel ku dul yàlla ak rasulullah sallallahu alayhi wa sallam loolu it ñooña suñu borom xiirtal leen ci moom ñu teg ko natt yu métte loo yaakaar ne duñ ko teg doomu aadama teg nañ ko Sëriñ Tuubaa te suñ jëmmi yee taxoon ñu teg ko day ndeysaan am na benn baat bu muy wax sëñ bi mooy inni ujaahidu ba fii may wax ak yow ku dul Sëñ Tuubaa boo ko waxee fanaani kaso te loolu mel na ma ko waxee woon tubaab je suis un jihadiste te loolu ma ko waxee woon dawr mën na waaw kenn ku ko ñemee wax ci kaw suuf amut fi mu ne ngay fanaan inni ujaahidu te loolu mi ngi bàyyi xel bu baax rek rabbi asxaabaka bil himma joojee ndeysaan wala turabbihim bi dars ñu bari dañaan sëñ bi daa tasoon daara ji déedéet tasu ko déedéet méthode daara ji la soppi ku mën a boole njàng mi ak tarbiya gi bis fa lillahi alhamdu wa sukur ku ko mënta boolee demal seeti leneen ndeysaan loolu la daan wax ndax himma boobu nga xam ne mooy moo ko taxoon a jóg moo ko yóbbu ci géej gi bi mu demee ci géej gi itam nekk fa di wéetal yàlla ak di tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam taggee ko nu ne waxee ak moom nu ne jëflanteeg moom lu ne ci biir ñooña dégg naa ci sama wajur mu nett li ma ne Cheikh Mouhamadou Mourtada nee na bokk na ci moom li ñuy yéeme sëriñ bi bokkut ak li muy yéeme sëñ bi moom li muy yéeme sëñ bi mooy xasida yi sëñ bi defoon njëkk muy dem ci géej gi te foofu ba mu nekkoon ci ak yaatoom kenn xatalu ko kenn defu ko nenn booy xool xasida yi nga xam ne daa nekk ci xat-xat xasida yooyu sax booy xool nee ne moo gën a riis gën a neex gën a ëpp kii inspiration bi ci la gënoon mu ne loolu kon wane ne na jom yi Sëriñ Tuubaa ak fitam ak dogu gi mu nekk foofa nga xam ne maa yomb la gën a yàgg mu ne fa ndax bi muy jóg war a jaayante ci Daaru Xudoos daa am lu mu waxoon ubaayihu yawma rasulal Mustafa bi xidmatin wa asalullaha wafa dafa jaayante kon uhaahidullaha xala axsil kitab
bi sunnatin bi xidmatin lil Mustafa baa bi sawaab jaayanteeg yàlla ci liggéeyal ko fas yéene dëlanteeg moom jaarale ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak alquran fas yéene lil Mustafa nawaytu maa yu jaddidu sunnatahul xarraaw inni ahmadu yeesal diine l'islam rek ndax xam nga yëf yi dañ koy tënk ndax lu bari Sëriñ Tuubaa ak alxuraan ci ca bu njëkk ni mu fekkoon alxuraan ak yi ci aju yëpp mënees na koo waxtaane waaye rek kon ñu dugg ci bi nga xamee nekk na ci géej gi ak lam fa jànkonteel ci ay coono très bien lam fa jëflanteel ak tubaab yi xam ko bu wér te sëriñ bi nekk na ci géej gi ba jóge fa bu nee sami Allaahu liman hamidah kenn rabbana wa lakal hamd ndax kenn nekku maa la wax li gaal yi bari wax nañ ne gaal goo ci gis mu nekk génn jàpp rek ci géej gi la ndax gaal yi lu mu bari moo ko daan roñal boppam di ko tuxal te dañ ko daan jëli ci barab di ko yóbbu ci barab taatu màngo googee nga xam ne yàgg na fa lool lu bari fa la ko fekk am na bis boo xam ne tubaab bi dafa mer dégg nga ñëw wax ko lu bari daal di joxe ndigal ci ne lu waaye am ci lu bon mbaa lu baax mbaa lu waaye am ci lu bon mbaa lu muy wax nañu wax ko mbaa mu def ko wax nañu am na màggatum tubaab moo xam ne daa bëgg a def dara sëñ bi waaye attunu li mu ko bëgg a dóor mbaa li mu ko bëgg a def nee na te yéene na koo def dara lu bon daa yooyu póon ba mokk mu ñu buusu ko bi mu ko buusoo xelam dem ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallama bañ koy sopp sébrit ma ba mu sujjóot ca kanamu Kaaba ga xelam dem ca loola fa muy roy téefi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wiital yàlla foofa suñ boroom rukk ko ne ko naka mu ne ko allahu rabbi wala usriku bi li mu metti boolewuma la kenn ca la waxoo bàyyi toxoo joojee fil bahri tahta sajara wal bahru musbitun waxaw lii fajara waaw di gaa ngi duusu ay kàcco rekk ma wër muy rampaliwaat jom ja ak dogu gam amoon ca ubaayu yama rasoola ja mu bàyyi toxoo waat ko fil bahri tahta sajara ji yeesalaat keroog am na bis muy defar mbaar mi saa su defaree rek taw bi ñëw yóbbu ko am ku ñëw di ko ci jàppale waaye kooku da ko ne man de benn néeg laa fi am ako waañ te bi mi taw mi ngi defar ay xasida yoo xam ne suñ borom da ko ne bu xasida yi tooy bu ci araf far ba noppi di taw mu tatafu ko foog kaala gi muur ci kooku ne ko man de aw waañ laa fi am ndax maag sama soxnaa fi nekk soo mënee dugg ci waañ wi fanaan fi keroog sëñ bi ca waañ woowu la fanaan waaye rasulullahi tax mu fanaan fi te ko gan goo amoon tey ji lu mu tedd lu waañ wa lu mu doyee lu waañ wa rafet soo ko fanaanee foo xam ne boo xoolee xam ne ci waañ nga ko fanaanal mu ne da nga koo doyee dal sëñ Tuubaa nag rasulullahi ko jaral loola moom kon bàyyi yaxtawoo fil bahri tahta sajara ci la jaayantem googu ba àgg ci sax di wax ak tubaab yi ne leen lii ngeen nekk ay caaxaan la ñëw leen ànd ak man ci li ma nekk xam nga nekk ci barab waxoo lu la fay jële waaye ngay wax luy mel ne day tax nga gën faa toog loolu ci suñu tubaab la su ko mas a gisee tooboo lahu yaa sawi taslisi fii xajalin wasaari xoo xab la mawtin baax doxoo na demu bàyyi leen seen caaxaan yi dem tuubi da ngay ñëw ci sama borom mi nga xam ne mooy aju topp ci li rabbikum saarixoo ñu koy laaj kuy kooku maanaam li rabbikum saarixoo mustaslimiina mahan bi xaw fi man sonsiat anis bihi sulam allahu baaxin xadimun laa yusaabihumaa bil baali yaqturu waxal mufradun xalamu mu mel ne dañ naa ko dangaa am yàlla ñu am yàlla di ko wan ne ko dangaa am suñu yàlla ñu am mu wan leen ne yàlla kenn rekk la wa man yusallis faridan malikan samadan fa jaahilun wa yulaaxi kulluhu al alamu laqad kafara allazina qaalu inna allaha salisu salasa kon loolu la fa nekke woon lañ ko doon tere bàyyiwu ko te fi ñu ko doon tere bi ñu ko fi indiwaatee daa gën a jolli lañ ko doon bàyyiloo ba mu demee ci géej gi foofa la ko gën a wéete mën koo def te ba mu fa jógee itam bañ indiwaat ko fi ñu ko indi woon